mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme mbokku téléspectateurs yi ni ñu leen ko diggee woon ak Serigne Babacar Diop tabarkàlla borom xam-xam bi lay di leen fàttali itam ci wàllum pajum cosaan ak aada waaye itam ci wàllum lasaraar suñu borom itam dénk ko ci lu bare ñu fas yéene waxtaanaat fekk si waat ko tey fii ci résidence am Rufisque Kër Ndiaye Lo boo ñëwee ba ci poste courant bi rek yaa ngi ci diwaanam Serigne Babacar Diop beneen yoon ñu ngi lay nuyuwaat di la wax asalaamaaleykum. aouzubillah bismillah inna waliyallah ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa mu fee nu bi ko ne sax leen fay ahlan wa sahlan tabarkalla sëñ Babacar tey dañu dugg ci benn mën nañu wax ni tawat bi nga xam ni bàyyitul xale bàyyiwutul itam mag muy tension da nga koy dégg ñu naan la buy yéeg wala buy wàcc wala hypertension hypo dañ koy dégg bari na ay tur ñu koy woowee waaye sax léeg-léeg nga dem ba ñenn ñu nga xam day dem ba mbir mi dépassé leen jaaxal leen ñu ne sama tension mënatul régulier dem naa ca l'hôpital pour mu tension bi normal mënatul normal amaana sax da ngay dem ba ñu xaw a jaaxle dem ci maaman wala ci ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllum ñaan ñoo xamal ni itam est-ce que lu nitu guddi ci ñenn ñi nga xamante ni amaana est-ce que lu ñu maîtriser la ki amee tension noo koy ràññee ak ki nga xamante ni nitu guddi da ko jàpp. waaw benn li may njëkk a wax tension moom day am famille yoo xam ne seen feebar lay doon bu ko defee bu ñu demee ba xëy na sax duñu seen addu sore ñu am ko bu ko defee ñu ko amee dangay gis lu mel ni boobu metti leen dal lu bari miir ak mel ni dañuy fàtt di gaaw a sonn suñu nooyi mu jafe loolu feebar tension da koy feeñee am tam ñoo xam ne mën na leen dal fekk du seen deret waaye maanaam dañ leen koo def daal bu ko defee ki nga xam ne amee na tension day dem ba façon garab bu nekk mën nañ koy bindal mu koy naan commencement bi dana réguler tension mais bu yàgg ba yàgg dootu ko jariñ dara. D'accord. te pourtant feebar la boo xam ne garab wala fii am na ci yoo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo rek mën na koo saafara ba mu wér incha allah bu dee nag maanaam ñi nga xam ne dañ leen koo def loolu ñu ak ndëmu xam nga ndëmu moom mooy damm ci arab baatu arab deret am ñoo xam ne dañoo am gaaf mën nañoo xool nit ki wala sànni ko tooke mu nekk ci yaramam boobaa day manifesté woo tension. D'accord. ndax dëmm am na ndax njabarkat dana ko jur njabar loolu moo tax mu bon wala yuflu saafu xel su ata daa faan wax duñu tex ndax kii njabar day dem ba day gaafal deretam maanaam deretam day yàqu bu ko defee bu deretam yàqoo njabarkat moo jur dëmm ndax njabar imagine tey nit ki ñu ne ko da ngay jël lameñu liir moo garab sàngam ñooy ànd soo ko utee di nga si mën a faj wala di nga si mën a defar tul wala di nga si mën a def nangam ak nangam ak nangam nit kooku mu jaral ko mu dem ba hôpital ne ko bëgg jël ko muy liggéeyu morgo ngir rek am cër boobu di xëy di fa dem suba ngoon ba keroog muy am liir ne tàpp làmmiñ bi dagg ko cër nit maanaam ku koy fawee rek après mooy jur yenn yi yooyu famille yoo xam ne dañuy jur ay nit ñoo xam ne duñu mat dañuy des xëy na ñu des ci xel wala des ci ay cër di làgge yooyu fekk ne seen waajur wala seen maam moo doon fawee cëru nit ñi loolu mooy ak ndëmu ni ko nit ñi jàppee ak li mu doon bokkul d'accord gis koo xam ne gis na dara bëgg ko ci nit mu jaral ko mu teg ko feebar am na koo xam ne daa yow am xaram mu rëy am tudd bëgg ko maanaam jawar ji ëmb mu yar xar bi ba mu mag am njabarkat ñëw ci koñ ba toog ci buntu kër ga mu wàcc
gis xar mi yooyu mu ne daa bëgg xar mi léegi ndaw si ak comme am na liir mu daal di sadd liir bi fat bëgg a dee seeni loxo ñu daal di daw génn yuuxool lu xew ñu ne xale bi de mën naa sedd suñu loxo mu ne leen mën naa ko faj ñu ne ko suñu boo ñu dimbalee mu kii loolaa ñu jox la ko mu ne leen ma daal yéwee leen xale mi jox ma fekk moo ko def bañ yéwee xale mi la delloo ndaw xale bi nokkeem gis na am na ñoo xam ne fi ne nii dañuy dee lu ñu gis leen nii jàpp ne dañoo def fekk dañ leen fat moo tax bëri na ñu naan diw day dekkil fekk ne dekkilul ndax bu deew moom du ko dekk mënu koo dekkil waaye dafa mën ci mbirum seytaane sa ko jàpp la dàq mu bàyyi ko du ko taan nokkeem am ñoo xam ne dañ bu deen bëgg a suuli ba dineen sang bu ñu leen di sangee pour suuli leen ñu daal di suuli te loolu seen nokki ñëwaat fekk dañ leen fàtt loolu yëpp jënn siyaatiin yi njabar koy jëflanteel ñoo koy def nit ki nag dana woo dara ci boppam dem ba loolu ëpp ko doole dootu ko mën a maîtriser dootu ko mën a téye bu ko defee koñ ba mu dëkk wala tund ba mu nekk jinne yi dañuy faagagal nit ñi di leen lor comprendre te fekk moom ci moom la bawoo léegi nag boobu dañ dem ba dañ naan kii dëmm la ndax la mu àndal moo tax léegi nag lu juddoo ci moom day am loolu day ànd ak gaaf boobu loolu mooy ndëmm waaw alhamdulilah feebar tension lu si ëpp mën na dikkee noonu waaye bu mu ci mën a doon ci ñun ci ñaar yooyu ñun danañ ko dimbali ba mu saafarawu incha allah alhamdulilah mbokk yi dégg ngeen ko ak sëriñ Babacar Diop yaakaar naa am na solo leeral yooyu da ci am solo am na li nga xam ne moom nag tawatu li nga xamante ni tam mbirum l'hôpital la dégg ngeen ni mu ko waxee waaye cosaan bi am na itam ak lu ci mën a am itam dégg gis ngeen ko lépp loo xam ne rek dal na leen ci ni mu ko waxee ni itam boo leen ñëwee itam boo leen jëflante moom mu indi ci saafara gu am solo ñu ñëw ci wàllum diabète tam nekk na li nga xam ni ñu ci baree bari dañuy wax ni diabète du wér am na ñoo nga xamante ni dañ naan la ahankay day wér xëy na ñàkk xam la tey diabète ki ko amee naka la ko mën a ràññee parce que si ñuy def ci am solo am na nga xam dañuy doxaaleeg diabète te duñu xam ne li diabète la faw ñu dem ba benn jamono ñu ne ko yow mi kat diabète moo nekk ci yow muy soog a dem xooli boppam diabète ñu ñëw ci moom ak garab yi nga xam ni yaa ngi ciy joxe mu nekk loo xam ne am na solo fi ma njëkkee sama laaj ndax diabète dina wér. diabète day wér ji nga loolu yi bëri lu ñu gëmloo nit ñi neen du wér mais kullu daa in dawa bépp feebar bu yàlla wàcce rek am na saafara ba tàyyi du benn du ñaar du ñett du ñeent du juróom mun ma ko tag ñoo xam ne amoon nañ diabète ma jox leen garab mu wér du benn du ñaar du ñett du ñeent du juróom mun ma ko sax natt diabète feebar la feebaru pancréas tubaab bi ñu du wér ba nit ñi gëmloo leen tubaab bi gëmloo leen du wér waaye déedéet bu dee fii ci Afrique wala fii ci Sénégal garab gam gi am na fi macha allah dana wér incha allah tabarkalla mbokk yi ci wax bu gàtt rek dégg ngeen ni mu ko waxee itam diabète maanaam daanaka luy wér la amaana nga xam wala nga ñàkk xam ñu daal di ñëw ci arthrose wax nañ ko léeg-léeg nga dégg ñu ne arthrose ñu ne rhumatisme lan mooy seen différence ñoom ñaar arthrose rhumatisme te ñu ci bëree bëri am na ñoo xam ne foo leen fekk rek ñu ngi koy doxaale muy métti boo xam ni ci biir yàq moo xam sax seddaay bi bu ñëwee ñu ci bëree bëri tamit ci benn wàll boobu ngay gis ñuy commencé jàmbat. waaw arthrose moom lu ëpp siti bu yàgg dafay def. mooy articulation yi fu muy nekk. liquide bi jeex ba yax yi di laalante. rhumatisme nag jëmmi yax ci boobu mooy métti. xanaa moom fi ne nii ci dana jàpp nit ki ba def ko cancer des os ba xëy yax yi fënax wala yax yi dem ba jeex fi ne nii ñu am arthrose nañu fexe ut loolu moom danaa leen koy baaxee nañu fexe ut canal buñ ko mënee booleeg lem ak limon canal mooy lan canal en général garab la boo xam ne du sax Sénégal nag dafay faral di dugg d'accord lu baax la ci kii arthrose am na ñoo xam tam ortie benn garab la moom itam maanaam baax na ci kii arthrose
baax na ci rhumatisme baax na ci prostate baax na ci tension tabaarkalla te nit ki da koy naan comme ni mu naanee dute rek comme ni muy naanee dute togg di naan macha allah day dem ba wér incha allah alhamdulilah mbokk yi dégg ngeen ko ci jàngoro bi nga xam ne moo di arthrose yaakaar naa ni indi na ci leer ak Serigne Babacar Diop di borom xam-xam ni ma leen ko waxee rek mbokk téléspectateurs yi ñu ngi fii ci Rufisque kër Ndiaye Lo boo ñëwee ba ci poste courant bi rek daanaka yaa ngi ci diwaanam numéro téléphone baa ngi noonu 77 755 24 24 numéro boobu am na WhatsApp nee naa leen itam boo leen ko wooyee jotu leen ko bàyyi leen ko message bu féexee rek dana leen mën a tontu wala benn numéro bi 76 886 80 00 sëñ Babacar ñu dañuy daal di ñëw ci li nga xamante rek moo di ki amee jafe-jafe am doom bëri na coow léeg-léeg nga dégg sax koo xam ni dina denc soxna daanaka dafa moom ay at léeg-léeg mu jël tuumaal soxna si xam jàpp ni moom la amaana sax goro yi dem ba jàpp ni soxna si la amaana jàngoro bi mën na nekk ci ku góor ki loolu tey bu amee cas bu mel ni tey yow yaakaar naa ni ñu bëri dañ la koy xamee lu ci bëri nga ko koy traité loolee bu demee ba demee ñaar ñooñ surtout entre couple mu nekk lu sensible naka nga mën a jëflanteeg ñoom ba convaincre leen ba xam tey ki am jafe-jafe diw la wala diw la ku góor ki la wala ku jigéen bi. waaw bu dee jafe-jafe am doom moom dafay gën di yaatu chaque jour muy gën di bëri. mën naa nekk ci ku góor ki comme mën naa nekk ci ku jigéen ki. bu dee ci ku góor ki feebaru varicocèle mu gën a yaatu lu mu koy def. ndax dana def azoospermie dana def actinospermie dana def tératospermie dana def nécrosospermie dana def tam oligospermie bi ci gën a dafay faj nag mooy ak azoospermie moom bu ko téeméer day faju 30% bi sax mën nañ bañ a wér. azoospermie moom boobu mooy absence totale mooy loo xam ne wala njaan yi amul benn présence spermatozoïde boobu moom moo ci gën a jafe. bu ci topp mooy oligospermie mooy concentration bi war a am amul moo ci topp. bu ci toppaat mooy actinospermie ndax bëri na ñoo xam dañuy am oligo actinospermie waaye bu mu ci mën a doon rek traitement bi ñu ci jox nit ki en général su ko suivre du yàgg dara mu daal di wér incha allah. bu dee jigéen itam kyste ovarienne nga xam ne day waral muy retard buy gis règle tam muy yàgg ba pare day am odeur vaginale kanam day am xet dana waral jigéen du mën a ëmb wala trompe yu bouché moom itam dana waral muy am xetu kii kanam maanaam suyukaayam di xëy di am xet dana waral tam muy am infection itam ci boppam jëmmi infection itam ci boppam infection tam dinaa ci baaxee dara maanaam tey ki mu dal waaw bu dee jigéen la su amee mbante da ngay togg naan ci kaas li ci des mu daal ci toog mu tàngee noonu mais pas mu tàng ba koy lakk mais mu nugg rek bu ko defee infection yëpp day génn incha allah waaw incha allah warkal comme itam am nañ ci garab yoo xam ne itam dana ko jox nit ki bu fekkee infection bi dafa sori moom itam su ko jëlee dina dem incha allah am na solo bu dee jigéen tam lu mel ni fibrome dana ko dal ba du mën a ëmb waaw tabarkàlla mbokk yi gis ngeen ci traitement boobu moo xam góor la moo xam jigéen la ci ñàkk jafe-jafe am doom ak sëriñ Babacar Diop yaakaar naa ne ñu bëri itam xamee ko ci wàllu bile sëriñ Babacar fi may daan la rek actualité ñu ngi waxandi diggante ki nga xamante moo di Ama Baldé daanaka ak Siteu mu nekk mbir mi nga xamante ni daanaka promoteurs yi ñu ngi koy laam-laame di ci wax ñoom ñaar mu nekk li nga xamante ni kii dafa jóge ci défaite muy Ama Baldé waaye kii jóge ci victoire muy Siteu mi nga xam ne ci diggante mag ak ki nga xamante moo di Balla Gaye 2 naka nga mën a jàngatee li ni mu mel ni combat bu nar a am ampleur te ñoom ñaar ñi nga xam ni ñaar ñu bari ginnaaw lool lañu. waaw Siteu de moom jamono yi vidéo mu ci kaw boo xoolee day mel ni fi ne nii bu doon ne
force la dañ naan instant bii nii bu doon batterie la dañ naan fi ne nii mu ngi ci 95%. ci force ci confiance ci maturité ak ci mystique ba pare moog Ama li ñu uute mooy moom combat lu mu gën a yàgg moo gën a arrangé ndax peut-être coffram wala disposition bi ko yàlla bindee attan na yenn coono yi bu dee Ama itam bëre bi mu ngi fi moom itam li chance am mooy ak ku mën a bëre na fexe bëre bi lu mu gën a gaaw ndax dañuy gis ne moom buy bëre dafay gaaw a sonn ku mel noonu itam chance am mu ngi ci minute yu njëkk yi moom am na chance ci làmb ji waaye damay wax ne parfois nit mën a nekk ci dara am lu ko ci gàllankoor te du ko xam moom na fexe ba na Yékini daan def Yékini bu amaan combat da nga daan génn seen kër dem ci wetu dex yeeg ci wetu géej yooyu maanaam daawul préparé këram daal Ama itam bu amee combat mu bañ a préparé këram mu gën les épée chance loolu ma wax nag ay affaire yu xóotu xóot la ndax dafa bëri loo xam ne soo koy wax da ngay am foo ci yem waaye su fekkee ne mu ngi waajee làmbam ba làmb ba pare ba daan doora nag dem feetee ko fa mu dëkk waaye na bàyyi xel loolu ma wax noonu fii waaj mu bañ a waajee ci këram incha allah tabarkalla sëñ Babacar waxtu bi dab nañu macha allah am na solo looy tàggatoo li may tàggatoo damay ñaanal ñi tawat yàlla may leen wér ñi ñàkk yàlla defal leen ñu omle ba ñàkk tegeeku leen ñi faatu yàlla yóbbu leen àjjana ñu fi bàyyi yàlla may leen xolu muñ te utal leen kutaay lu gën lañ ñàkk yàlla mën na yàlla nga def ñi bëgg jëkkër yàlla na leen yomb ñu am jëkkër yu baax dañu bëgg ñi bëgg soxna tam yàlla defal leen tawfeex ñu am soxna yu baax yu leen déggal te mën leen a muñal macha allah ñi bëgg njaboot sëy lu yàgg muy góor wala jigéen mun ñu am doom yàlla na yàlla defal leen njaboot di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi santaat nañ ko beneen yoon di ñaan allah bu subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfiq tey si rek najaax defal ko saxaat daareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di borom xam-xam lasraar pajum cosaan ak aada muy Serigne Babacar Diop moom la ñu fekk si waat fii ci diwaanu Rufisque kër Ndiaye Lo boo ñëwee ba ci poste courant bi daanaka yaa ngi ci diwaanam boo wootee ci numéro téléphone yi ñu leen di daal di jox 77 la 755 24 24 numéro boobu am na WhatsApp képp ku ko woo itam jotoo ko boo ko bàyyee vocal rek bu feexee rek daal mën a tontu beneen bi itam mën nga ko daal di woo ci 76 886 80 00 mbokk yi seen jotaay kàggu mag ñu doon ak seen mbokku talib Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm di la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu